qasida gii di zaadul musaafir wa quutul xaadir day ñaari xasida yu gàtt te mata xam lool te mata bàyyi xel rawante na ci ki nga xam ne day tukki ba tey nag ak ku tukki wut ci la bokk ndax sëñ bi moom léppam day yaatu daa def yóbbalu ku tukki zaadul musaafir wa quutul xaadir ak dundub ki nga xam ne tukki wut ma nga ca kër ga waaye nag mel na ne boo xoolee ñaan gi ma nga ko gën a jagleel ci ki nga xam ne moom daa tukki maanaam daal ko nekk ci aw yoon moom di dem di tukki ci barab baa mu dem ba nekk ca barab ba mu tukki te dellu seegut xasida gi war na koy bari lool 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 tawfeex ju rëy mi ngi ci googu wàll xam nga tukki rek boo ci nekkee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa waxoon ne daa am ñetti ñaan yoo xam ne yàlla da koy nangu muy ñaanu ku ñu tooñ ak ñaanu ku tukki ak wayjur wu ñaanal doomam waaw nga xam ne tukki rek boo ci nekkee njortukaayu nangu ñaan la bu wér a wér a wér xasida yi nag sëriñ bi dafa am xadis boo xam ne Abdullah ibnu Omar moo ko nettali ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da doon tukki ba war gëléem gi daa di wax allahu akbar ñetti yoon teg ci ñaan gi allahumma inna nasaluka fi safarina hada al birra wa taqwa wa min al xamali ma tarda ba ñaan nga jeex léegi nag ñaan googu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon la sëriñ bi jël def ko ay way def ko xasida nga xam ne xasida gu njëkk gi moom ñaan gi rek mooy bayit yi ñaan googu yonent bi defoon boo seetloo nag bayit yi dafa waxin wi daa neex lool te matale lool te jotal ne ci sëñ bi ñaane ku xam rek firi mi dana seetlu loolu bu baax a baax ñaan na ci nag ñaari yoon ci ñaari xasida yépp bañ a tukki te dellu si woo dara tukki dellu si ak loxoy nen indi na ci xuffay xonay nen saa yoo ci gisee xuffay xonay nen ci ñaari xasida yépp loolu la ci jublu ñaan tukki te indaali woo dara fekk xuffay xonay nen jooju ab léebu yàgg la ci arab yi dañ koy misaale ci koo xam ne daa tukki te indaali wu dara da xonay nen moom ab defarkatu dàll la daraan defar ay dàll di ko jaay am benn bis nag am sàmmkatu arab boo xam ne daa ñëwoon di jënd ci moom ay dàll di ko waxaale waaye kooku nag day ko nay lool waxaale wu yàgg te jëndut xonay nen daal di mer lool ci noonu kooko doxalee noonu mu yàgge daal wana fi jëndut dara mu mer ca loola bëgg a fayu waaye na mu def mooy daa jël yaari dàll yépp daa di xam yoon wa sàmmkat arab ba di jaar bu dem jël wenn dàll wi rek teg ko jël wenn wi teg ko ci yoon wi waa ji bi mu ñëwee maanaam dafa jël wenn wi teg ko ci yoon wi demaat ba ca kanam jël wa ca des teg fa waneen wa waa ji bu ñëwee ba jot ci wenn wi bu njëkk wi daa ne lii de daa mel ne dalli xonay ni yaa wii day bu ma gisoon morom ja moom bay boole leen xam naa ne saw yoon dana neex daa ne waaye ginnaaw wenn daal la moom wenn daal doyuma ko dara daal dem naka mu dem ba ca kanam daal di gis morom ja nag daa ne ndeke morom jaa ngi nii de di xaaral ko ma daal dëpp rek dem jëli wa ca des boole leen fekk xonay ni moom mi ngi ci àll bi rek di ko laqatu ko ci garab yi waa ji naka mu wàcc gileem gi yeewu ko ci garab rek xonay ni jël gileem gi daw ak bagage yi ci nekkoon yëpp waa ji yoratu dara waagee ci këram ñu ne ko loo indaale mu ne ñaari dalle xonay ni yi laa indaale arab ne far ko def aw léeb ci koo xam ne daa tukki te indaale wu dara moo tax sëñ bi di ci muslu lu bare bari day ñaanal kii tukki saaliman xaaniman mu mucc ba noppi indaale xewal yu bare bari moo tax mu wax ci xasida gu njëkk gi wa hab lana rujua lil ahli bila xuffay xunaynin waltu timmal amala boo demee ci ki ci des
bam ne bila kaabatin xilaabin wa bila xuffay xunaynin yaa karim wa bala waaw kon xasida yi moom kuy tukki moom ràññiku na ci moom lool ku tukki wutit sëñ bi nee na waquutul xaadir dund ku teew ku nekk ca kër ga